salaamaaleykum gars yi madame Askan xaw ma nogay loxo barki alxuraan war na alxuraan karim ba ma la gisee fas laa la déggoon fas yaa ngi gis fas yooyu ñuy làpp xam nga dafa am laab yoo xam ne day dugg ci am laab yoo xam ne fas laa la déggoon man dama laa gis masque bi rek ngay naaw di fërri ma ne lëppaa lëpp ma ne waa lii lan la ñu ne ma masque or la gars yi ngi coow masque or bi bëreegul nga laalal leen kolu or ko mënul boobu lu yàq rewo man awma ci problème de j'ai aucun problème avec ça mais le problème xam mooy lan mooy maanaam sénégalais yi baadoole yi nga xam ne yoruñu ñi amuñu ñi nga xam ne ay pauvre lañ dañuy jàpp ne maanaam da leen di metti affaire bi da leen di tout sable parce que amuñu xaalis ba pare yow ngay jël ay kolu or ay masque or ay siribu or ay sitin wu or mooy loolu daal xam nga leer na ma ne mënoo saa si suuf ak mais kon def ko lépp or c'est pas normal daal loolu moo métti ñi nga xamante si nii mooy ñi nga xam ne mooy askan bi nga xam ne dañoo pauvre deuxième cas bi ma ñëw ci Karim Xrum-Xax yaa dugal sa bopp gisoo waa Sonko commencé na di la sulit say mbóot ñu ngi lay génneel lu garaaw a garaaw yaa leen tooñ ñooñu kenn du leen laal booy Sonko yi foo leen laale ñu génnee la dara sarab nday nii rek ñoom it kenn du leen laal Karim Xrum-Xax yaa tooñ sa bopp de Xrum-Xax yaa tooñ sa bopp yaa tooñ sa bopp waaw mais soxna askan ba tey ci yow laay ñëwaat xaw ma askan la xaw ma nogay xoolal Momy Kébé nu mu simple te Momy Kébé ku ko xam-xam ne Ndiouga Kébé papaam ku xam Momy Kébé xam ne milliardaire la yor na xaalis mais dafa simple wàccee boppam màggal gu jaar yoon gu riche gu nice nekk yaay fan mais yow daal ñëwul lu dul màggal gu lu dul man daal takk sa masque yooyu mel ne kuy simb teg waaw man daal yéen màggal gi daal man daal màggal gi ni doon nii ay foog ngeen jàppe nii daal màggalug Serigne Touba gi ngeen bëgg koo jël def ko xawaare lu tax simple leen man loolu mooy sama problème mais c'est sant Serigne Saliou waaw li lépp Mbàkke yaa ko waral yaay waay ñu sant Serigne Saliou waaw li lépp Mbàkke yaa ko waral yaay waay ku sant yoo ku sant leen ma borom xewal yi Mbàkke yow yaay waay cantam gi Cheikh Béthio ko wane sëñ Sall ndigal moo koy yegale ki wéy na raw na leen du ngeen seen mbir ma yàlla yokku na ko yaay waay Cheikh Muntaxa du jum te du jaawale Serigne Touba la yor di doxal yaay waay ki seede démb teewe na tey mbiram ku xam ëllëg du weddi jëfam yaay waay ka boole woon moo xam lépp tey defar na mbooleem jëf yi du fay doxal taw ndigal nga fi yor bu siiw Serigne Touba de samp na la yaay waay ku yeewu tuub Serigne bi fowluwul Iblis a ñàkk mbooti këram yaay waay yàllaay ki maanu ngir lépp xew fa moom lu jot dogal ba leer fa jëmmam yaay waay man de sant naa la Serigne Saliou ndigal cuun yaay jàlle yaay ki yoobe yaa am ndigal murit yi ñépp la naw ku gisatul Serigne Béthio bu la toppee Saliou raw na ndew te woog Serigne Cheikh mi doxin wa cuun yaay ki ko sa lépp mooy Serigne Cheikh bilaay yaa leen amoo moroom yaa leen Serigne Sall ndigal doo ñoom du nu yow rawante woo doo seen maas bilaay yaa ngi ci yoon cant gi yaa koy doxal ndigal cuun bilaay yaa ngi ci yoon yaa ngi ci yoon cant gi yaa koy doxal ndigal cuun bilaay yaa ngi ci yoon cant gi yaa koy doxal ndigal cuun bilaay yaa ngi ci yoon yaa ngi ci yoon cant gi yaa koy doxal ndigal cuun Cheikh Mountakha la jiital Serigne Cheikh Mbacké digal la ngay waaye bilaay yaa ngi ci yoon yaa ngi ci yoon cant gi yaa koy doxal ndigal cuun di fekk mbirum Serigne bee di dem sa mbir di dem ànd ci baatin ba bilaay yaa ngi ci yoon yaa ngi ci yoon cant gi
yaa jëroolu si sa ndigal yaa jara sopp yaa jara gëm yaa jëroolu waaw donnu nga baay ak i baatin sa ndigal rek a fi wóor si sa ndigal yaa jara sopp yaa jara gëm yaa jëroolu doy nga jamaakun bu xam mbir mi raful yàlla la moom si sa ndigal yaa jara sopp yaa jara gëm yaa jëroolu yàlla nañu gindi ku faw yees lu ndigal dolli ngërëm si sa ndigal yaa jara sopp yaa jara gëm yaa jëroolu sunu ndigal sëñ bi gërëm na la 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 xoleel ko sëñ bi man dama fi gisul fi sa nawle sunu ndigal sëñ bi gërëm na la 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 xoleel ko sëñ bi man dama fi gisul fi sa nawle